len yegal gan bu mag tedd bo xamni bi mu nga joge fess ci cheikhna ahmed tidiane serif di sitou cheikhna ahmed tidiane serif seri ousseyd tabarakallah mu joge maroc nak ñew senegal di ganesi waccana ko yeb ci digelu fante general bay assane sek waye jaare ko nak ki coordinateur serigne ahmed dam sek mi nga xamanti bi ni mom la yalla def ni coordinateuru serigne jaraba khalifa general yalla def mu defon ngane ci maroc def 41 sur dafo cheikhna ahmed tidiane serif lolé nak jala ngane nga jaar ba sip cheikhna ahmed tidiane bi ngay wax serigne ousseyd nga xamni ku dem maroc fess fek nga ko mu tok ko buntu rewul ba nga xamanti bi ni bu julli joté fo imam nekké mo nan bismillah fo imam nekul mo nan diw doxal na julli ko ké mo ñu insha allah ya nan ko yalla fekkale di ñaan bolem julli ci senegal yi ak fo way mëna nek ak tariqa bo mëna nek wala ko yalla mëna may nga ak ci jaraba dimanche bi di ñew insha allah ñu teub ci kanamam mu jox na ci leer cheikhna ahmed tidiane serif ya nan ko yalla def bi barakatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu fekké ko dañ ci jamm delu wat ci jamm bi barakatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam imam ousseyd nak moy ki nga xamanteni ni mom la len won ni mu jakarlo yeen اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى خاتم الرسالات ناصر الحق بالحق يا رب والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق الدار العظيم امين يا رب حدد خلقك ورضا نفسك وزيادتك امين يا رب امين يا رب امين يا رب اللهم تقبل ولي سيدنا محمد الفاتح وعلى خاتم الرسالات ناصر الحق بالحق امين يا رب يا اول يا اخر يا ظاهر يا باطن كلنا وليا وناصر انت امين يا رب يا غياث عند كل قربة ومجيب عند كل دعوة ومعاذ عند كل شدة ومعاذ